حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké xalifa Cheikh Salihu Mbacké yàlla na ko fa seen borom yàggal lool te dolli ko ak wér. waa diwaanu saalihiin ak saalihaat muy nga xam ne daayira bi nga xam ne moo lëkkaloo turandooy Serigne Saliou ak soppey Serigne Saliou yi daayira diwaanu saalihiin ñooy am mbégte di leen yëgal ziara général bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal at mu jot ci kër Serigne Saliou Mbacké gene ci wetu jumaa ja. ren ji nag jàpp nañ ko le 17 juillet incha allahu rabbi muy bu ñu tabaskee ba noppi. waa diwaanu saalihiin di ko yëgal fu turandoo Serigne Saliou mën a ne ci biir réew mi wala bitim réew wala soppeeb Serigne Saliou wala képp koo xamante ne bi amoon nga yéene liggéeyal Serigne Saliou diwaanu saalihiin ñi ngi leen yëgal seen ziare boobu. ziare bi nag le 17 lay doon di amee ci kër Serigne Saliou gu nekk ci jumaa ja ñu ko def ci teewaayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñu di ko ñaanal yàlla ya mu yàggal ko fi lool te dooli ko ak wér. waa diwaan bi nag nee na ñi ngi sàkku képp koo xam ne teew nga ci ziare boobu wala nga def saw ñaq la Serigne Touba Xaadim Rasul digoon ñu ko siyaare ji woon ca gànnaar ca Zarzara yàlla na la ko ci yàlla defal te moo di inna allazina ila Zarzara xat xasadu ziarati faaraqu daarayni aw saara yàlla nañ ci dajeeg moom ñu ngi ciy séntu ñëpp di ko yëgal ñëpp di ñaan képp ku ca teew yàlla na yàlla faj say aajo barkeb Serigne Touba darajey Serigne Saliou Mbacké darajey Serigne Cheikh mi ko fi nekkal wasalaamu aleykum wa rahmatullah. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.